كان عندهم لين باي موال ليه بقى جسمي هلال لأ لأنا بات هناك في لأنا بات أي لأنا بات أي What the fuck get out of here on my way J'ai discuté avec ton père Non amenons le mot wax ça ne vous plaît pas Et puis cher depuis quand nga dan dire bëgg sa bay Kon don non yow li motax nga woma kon ci kër gi pour waxtan ak man à propos de, du mariage avec Dior Kon xam nga li nga def C'est quoi ces histoires là c'est quoi ces nouvelles manières là Hein Omar télul nga fokk bima yew déjà tu dormais mané na ci profito sang bébé soukayna après ma mëna def yenen tâche kër gi télul heure biñ ko def heure bobu la nako wax mais nak lay nekké sa ci kër nga dem di lijeenti len lijeenti wuloma No, you never disturb me. I'll buy it to you because you're alone. Come on, can you them? Don't worry, okay? Vraiment, papa, si nous waxtan liñ doon dund yef et tout ça, mu wax ma li. Papa ren ak nana, bul ko jilé histoire de vengeance. Lèr na ma ba lèr ni ka. Dafa xulo won ak Soraya delu ci wat ci man. Papa, si war na ma jappé rue de secours yow. Damay dem. Lijeenti bébé su kay na parel ko au moins sang bima koy sang, ma ngi ñew passer lako légui. Wajo. Yow. Yow lima la may upp na may nan xorom la may saf ndax bi may nan kani la may saf man tara safatuma don ndugi nexatuma hey sun xol jeexna ñun ñaar ñoko sekkon ca bañuy doon